léegi bi ni góor la wala jigéen. jën ma am na góor ak jigéen. waaw xaw ma si loolu góor ak jigéen sooy jënd daa nga jël soo jël nga xam nooy def nga romb ma nii. waaw lan mooy loolu booy jaay doo neex deret. yow da ngaa yabaat da ngaa réew. yaa ma gën a réew yaa ma gën a réew yaa ma gën a yabaate. yow li tax amoo benn éducation. éducation ndax amoo éducation may ut jën mu naa ma jàll ma. waay yow dama lay laaj yow kii sama morom la wala yow ba ko ngeen wax dara leeru leen ci ñoo tay lu sayoon Diallo gi nga kii seytaane wu mag a ngi de si fawee dem jama boole yow seytaane wu mag nga feebar stress fu ñu koy bindi si jë xam nga lu ma bëgg nga dimbali nu kat yow doom lan fi wax ba nga bëgg noo yóbbu kër yaamal di tax ca maccante ba ku ne di tàqamti ko xam nga lu ma la jëgal jamonoy tey jii lu waay di wax nay leer te looy tuumaal nit nanga ko xamaa. woy code ba dikk na woy ñëw na. defal ma carotte bu dijji bi nag. jeex na ñaambi bu dijji. yaa koy na sa xol yow balaa sa daal doom dugg bi. ñu laaj yi kii ñàkk na laa wax ñàkk na man bàyyi naa naar bi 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 man ci olof bi man bàyyi naa naar bi yow boo ko xaajoon ci digg bi nga foog ni du baax. lii xaaju genn waa libre la amul xaaj. ok. passante benn 250. bindal 250. bindal 250. ok. tey moom jiital bi nga may jiital andi ma ci marché bi. fii la réew mi dina toll xatt ci yow. waaw dëkk bee toj ku nekk di wër dem itam. tey marché bi dina neex trop ci yow. yow Ansane mu baadoo la wu indi li am te si wa 5 litres ma defal yow ngalam yow mën na dama mën a dundal sa famille yow boo bëggee ko dundal sa famille nga dem si marché ba mais tudd asu xanaa gan nga ci koñ bi. waaw ça ça va mais sañ-sañ ah. merci beaucoup. yaa ngi